am Safiyatu Ñaŋ radiyallahu anha sama bàyyi nittili na ma bàyyam nittili ko ndax fi la ko lépp fekk bokk moom ci boppam moo sànni Cheikhul Hadji Malick Imam Abdourahmane Bey mu ne ko keroog de maa ngi fàttaliku bi soxna Safiyatu indee Cheikh Hadji Mansour ak Serigne Babacar Sy ak Cheikh Hadji Abdoul Aziz ñu toog man Safiyatu ni Babacar juróoluma la ay doomi bàyyi ay jaam laa la juróol ndégi ñi ndax Alaaji Malick nekku fi waaye tey jaami Cheikhul Hadji Malick Serigne Babacar Sy jàpp ni ñii mu gis tey moom tey ñii ñooy Alaaji Malick mu jël leen ba ni mu yóbboo Maam Mansour Gànnaar mu yokku ji ci xam-xam ak yëpp ca Birahim Jóob ak ca Ndar ak fépp gis nga taxawaay booba ni ko ngor ak diine lale ci rafetal soo musaana toog ak mag ñi bañ la koy nit yi soxal day féex ba doo bëgg lu dul fekke woon yu mel noonu ndax loolu dafa rekk fi xewoon Serigne Babacar Sy fexe ba bi Cheikh Hadji Malick génne àdduna mu fexe ba téye xilaafa gi ndax boobu 37 ans la am te boobu Alaaji Mansour a ngi am 28 ans yu teg ay weer ndax 1900 la judd la 1922 waaye sëñ Babacar taxaw ak fulla ak fay suy def wala muy wax dana woo Alaaji Mansour ba mu ñëw dana woo Alaaji Abdou ba mu ñëw mu wax ak ñoom nangam ak nangam ñooy joxe seen xalaat mu jox leen seen cër ba mu sëkk ñooñu jox ko cëram ndox man sëkk ba bi Cheikh Hadji Malick nekkee ci wàccaay pour war a wuy ji boromam sama bàyyi may nittali bàyyam nittali ni ko keroog sëñ Babacar bi mu waxtaanee ak Alaaji Mansour ak Seydou Nourou ba ñu d'accord dañ fa jël Alaaji Abdou teg ko fa ni ko nay jàngal góor gi surtout Yaasin mu di ko jàngal ba ni Cheikh Hadji Malick génne àdduna xam nga loolu lu doy wax la ba ci sëñ Habib mi caat ñoom ñëpp ñu jël sëñ Babacar rek sant ko def ko muy bàyyi jàppewuñu ko mag ñu dund loolu ba ni sëñ Babacar génne àdduna Alaaji Mansour nekk fi digganteem ak sëñ Babacar altine la ak àjjuma rawantewul Alaaji Abdou war a yor relève bi nekk fi ak yi jafe-jafe yu nit yi waaye yàlla jàppale ko ci xolam bu rafet ak mën a rafetalam mu mel ni Alaaji Malick a dellu si régulariser waat kër yëpp avant muy dem nekk fi lu mu la jox ko nit ñi lu ko nit ñi gën a bëgg mu bàyyi ko ak foo ko fekk jëfam rafet na foo ko fekk waxam rafet na Alaaji Abdou doon ci jàkk ji Alaaji Abdou doon ci dëj ji Alaaji Abdou doon ci ciit yi Alaaji Abdou doon ci ngénte yi ak daraja ci ko yàlla jox wàcce boppam ba ñëpp fekk si ko mu soog a jël lépp na jébbal sëñ Mansour ne leen seen àdduna boobu maa ngi teew kooku noonu la liggéey moom Cheikh Hadji Abdoul Aziz Serigne Babacar Sy noonu la liggéeyee ak moom Alaaji Mansour noonu la liggéeyee ak moom Serigne Habib miy caat keroog ci burdu ba mu mujjee def fii keroog maa ngi toog ñi ci gannaawam Cheikh Hadji Abdoul Aziz tukki woon dem Maroc keroog moo jiite burdu ba waaye keroog ba mu waxee ñi am dégg-dégg ci lañ ni góor gii ci boppam day tàggoo moom dañuy Alaaji Abdou defuma la mag
bàyyi laa la def ndey laa la def ndax mat nga ma Alaaji Malick sëkk mat ma Safiyatu Ñaŋ sëkk mat ma sëñ Babacar sëkk mat ma Alaaji Mansuur sëkk waaye nag man tooguma fi di xaar xilaafa tooguma fi ngir ab cër ndax Alaaji Abdu mat na ma lépp yàggul dara ndeysaan mu wuy ji boromam Alaaji Abdu taxaw waaye Alaaji Abdu kenn du moom Mamadou Aziz Dabakh kenn du moom boobu xamul rek xamu ko waaye boo mosee keppaaram rek soo mosaana toog ak moom nii doo bëgg a jóg soo ko nee jàkk sa bët mënta gis jëmm ju rafete ni jooju jëmm suy wax doo sa kàddu li sa nopp di dégg du dégg lu dàq loolu lu dul alxuraan wala wax yi bi soo toogee ci xadaraam jóg doo ko bëgg ndax sa xol da ngay yëg ak sa rox da ngay dundee ndax léppam loo jàng ci yonent bi ci histoire boo ko nee jàkk gis ko moom lay jëfandikoo ba ci tëraay na yonent bi daan tëddee noonu la daan tëddee wetu nekk suñ lekk nga daan bokk ak nit ñi yonent bi noonu la daan su jógee seeti ñu loru yi seeti ñu wokk ñi dem ci hôpital yi dem ko fekk mu tëdd di onk bëgg yërëm ko naan su ma génnee fii bala maa àgg daaj ma tàggee góor gi waaye bis bu déggee ni benn jullit am na benn xafat benn njuumte wala nangam rek nga jëkkëru yàgg dégg mu woote ngir dimbali di kooka bu nekkee ci dëgg wala bu nekkul ci dëgg dund diine dund alxuraan saxal li fi bàyyam bàyyi woon saxal li fi Cheikh na Tidiane bàyyi woon saxal li fi ay magam bàyyi woon ku ci nekk nag ak koo mën a doon cër boo mën a am Alaaji Abdu bàyyi nga la ak sa cër xëccoowut dara bëggut dara te it bu dee tab koo ko nattalee Alaaji Abdu la gën a tag lu mbir cher Alaaji Abdu yiiwul ci maye loola moo tax mag génn ko tax afa maalikan fi alam waxu la xat Alaaji Mansuur na ko ci dina ko yow yaa doon na Alaaji Maalik ci jiitu waaye yaa ko doon ci jëmm yaa ko doon ci waxit ndax Alaaji lu mu dox dëgg te lu mu la dig def koo mën a doon nag cër bu mu la mën a jox bu yàlla taxawee fekki na yàlla bu yonent bi taxawee fekki na yoon bu Cheikh na Tidiane taxawee fekki na Cheikh na Tidiane Moustapha Parlo li mu liggéey ci ay jàkka ki jumaa di ko taxawee te musul bëgg sax làmmiñ tudd ko lépp mën ko def ci sëkk nit nekk na ci xat-xat ba tàyyi mu génne la ci xat-xat dem na tribunal ba tàyyi fekk ay nit ñi néewal doole mu dem fexe ba delloo leen seen doole du benn du ñaar du ñett du ñett génne nañ fi nit kër fekk la ci sa kër ñu teg la doole mu ñëw taxaw xeex loolu ba nga dellu sa kër nit sonn na fi ba tàyyi jógee réew ak réew nga ñëw mu fat la taxawu la jàppale la ba sampal la dara ba nga xëy loolu dara fépp fu Alaaji Malick mos a am baam mos fa teg tànk Alaaji Abdu dem na ba jëmmalaat foofu yeesalaat foofu bàyyi ko fi ngir terale ko Cheikhul Hadji Malick moom daal ci gàttal buñ mujjewul puso bi mu réer képp ku mos a dëkk ak moom it yëgoon nga ci moom xam ci moom seetlu ci moom waxtu julli daaw ko faat te it fu mu daan jullee ca mbooloom fu mu daan wasifa ca mbooloom kër yu bëree bëri moo leen yoroon ci dépense la ko yàlla jox da ko daan tasaare ci kër yi ci ñoo xam ne njabootu Cheikh Hadji Malick wala ñoo xam ne dañoo néew doole këru diine boo xam ni yaa ngi foofu rek Alaaji Abdu dana la jox ko fekk la fa ànd ndox yow ci taxawal lislaam ak xeexal lislaam ba tax ñi fi ne woon moo xam nitu nguur lañu woon moo xam boromi àll ñëpp dañ ko bàyyi woon xel ndax du woon koo xamante ni nii mënees nga koo gerte ba mu dugalal la ci diine ji loo xamante ni bokku ci wala lu ko nangu moo tax saay si doon yàq diine yëpp dundam arrangé wu lañu woon amoon ca fulla amoon ca fayda ak taxawaay bu sëkk na sàmm na diine ji sàmm na mbokk gi sàmm na tarixa ji diiru dundam yépp na kooku mooy Alaaji Abdu